asalaamaaleykum yéen waa Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan SSP TV tey nag dañoo ñëw fii fi nga xamante ne nii mooy Cité Comico ñëw seet fi mbër boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne mooy wàllu làmb xale boobu mooy kan xale boobu nee naa dañuy dem ba ci biir Diaz sama caméraman ma wax la koo koy kan kuy nëbatu du ko wax kuy ragal du ko wax maa ngi nii rang muy gaaw salaamaaleykum sama gaay yi salaamaaleykum waa Virage tey nag damaa ñëw fii fi nga xamante ne nii nee naa la mooy Marin gars yi naan ko garage mu ñëw seet fi mbër boo xamante ne nee naa dafa am événement bu rëy xale bi nee naa la dafa yàgg a sonn ci làmb xale bi yàgg na bay waaram xale bi def na lu ne si làmb bëre na mbabat am na ay jaar-jaar yu bëri ci làmb waaye ndeysaan liñ naan ñoodi bu dakkul rek day dikk mbaa mu yendoo teng mbay tooja ngi nii tugune du teew ñu koy nataal mbay maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay sant gaan. mbaa yaa nga am jàmm. waaw maa am jàmm kay. waa tey dama ñëw ci weeru koor te weeru koor xam naa ne mbëri du ñu woor mais est-ce que mbay mi ngi woor. non maa ngi woor kay. mbay ñaata jour la woor. non maa ngi woor boobu ba léegi gaan ma. wala comme ni ko sa naataangoo bi Laurent waxee woon da ngay meñcee. waaw damay meñcee nii. est-ce que doo meñcee. non damay meñcee. mais mbay su weesoo la ñu xuus dugg ci li nga xamante ne nii mooy ci biir émission bi mbay da ngaa am combat ki ngay dajal nu mu tudd. Papa Yade. Papa Yade lay dajal xale boobu wax nañ ma ay qualité am te seetaan naa ko mu nekk booy bu mën a bëre am jàpp am ginnaaw gaaw loo koy wax. booy boobu taga maa ko mën booy boobu mooy loolu booy bi nu ma ko gisee nii booy boobu munu ma daan quoi si gàttal munu ma daan si gàttal waaw. mais lamb ji la kañ la. lamb ji la set. la set. waaw buñ ko ba am 4 jours. bu ñu ko rété bu mu am ñeenti fan maanaam ci wàllu olof. waaw buñ ko am ñeenti fan. waaw fan lay amee. fee lay amee parcelle. wala Stade Ndiarème. côté Stade Ndiarème bi lay amee. Stade Ndiarème la lamb ji di amee. lay amee waaw. mais sa digganteeg ki nga xamante ne mooy Papa Yade loo koy wax ci biir lamb ji. koo kay essai taga lu ma koy wax moom bëriwul moom kay na entraînement rek tërëg lu mu andi day daanu lu mu munti andi bu ñëwee day daanu lu mu munti andi moom bu ñëwee day daanu. mais Mbaye fan nga teg loolu. non daa bu ma ko teg fu wóor rek taga lu mu munti andi bu ñëwee day daanu. incha allah bu neexee suñu borom kay lu mu munti andi bu ñëwee day daanu waaw bu ñëwee day daanu. mais gars yi daal am na luñ ma wax ci li nga xamante ne nii mooy yow sa mafia bi ñi ngay àndal ñëpp a ngi nii. ñëpp a ngi sa ginnaaw gars yi nee nañ ne yaa fi ne yaay seen mbër mais su weesoo loolu sa supporters yi nga xamante ne nii ñoo la jiital loo leen di wax. booy comme noonu rek laa leen di wax comme noonu rek ñu jàpp si combat bi xam nga ñu jàpp si combat bi gars yëpp teew xam nga bu ko defee xam nga ñu jël ay oto car dem xam nga kama gars yëpp bàyyi ma kenn ñëpp ñu jàpp si combat bi booy bi moom nu mu munti def moom day daanu moom waaw. mais moom da ngaa ñëw ut si moom mu ñëw ut si mais lamb que le meilleur kii gañ. mais dama koo xam rek booy bi dama koo xam booy bi man dama koo gis quoi damaa xam ne man booy bi mënu ma daan lu may tërëng booy bi moom attanu ko quoi si gàttal. Mbaye Todj ñaata séance lay def par jour. man par jour damay def 3 séances damay def 3 séances waaw 3 séances damay yeewu 4 heures du matin dem géej matinalu yaa ngi dégg 6 heures du matin laa ñëw nelaw ba 11 heures bu ma nelawee ba 11 heures ndekki ba suur dem saalu yaaw meññee fa ba 1 heure ma ñëw nelaw 5 heures ma yeewu ñëw si café gi fii nii waaw. mais su weesoo loolu Mbaye Todj ñaata combat la amagu. man samay combat bëri na de lu ma bëri si combat moom si mbabat moom lu ma ci def moom bëri na. ñaata victoire. sa mbabat moom bëree man boo xoolee mbabat aw ma ci defet mbabat moom amul sam benn morom bu ma musa daan mbabat. léegi Mbaye da ngay teg foofu sa baaraam ma tourné wax ak fii si mafia yi kenn. jaar naa la. baa yaa ngi am jàmm. taw feex yow ngay xaritu Mbaye bi nga xamante ne nii moo am événement bu rëy la set lan ngay wax sa mbër. buñ ko jàppee rek muy gaaw rek bu xaayee rek ñor na bu nëbee rek bëgguñu. sama nday ay waay sama caméraman nee na bu nëbee mooy lu xeeñ lu nëb nee na bëggul ba léegi yow loo wax. Mbaye day jàpp defeere jàpp rek juutal wallaahi ay xaaru bëri doole jàpp rek defeere la ñuy def. Moussa Lo. non sa waay da ko jàpp defaral ko sa waay ko mën sa waay xool ko sa du dërëm nga jàpp defaral ko bu cur. mais dafa naa yéen xale bi ngeen di bëreel nag. ndaanaan la de dafa am doole dafa mën a bëre. du tuus nga jàpp defaral ko. dafa toog ci ay victoire am. sa waay toog si victoire laa la wax. sa waay da ko jàpp defar ko bu cur
saa rek xaar naa la wax waaw. après bu weesoo loolu maa ngi dégg ñuy lam-lame ay Laurent ndax moom ak Laurent instant bi lamb la. Laurent sax day xaar naa la wax. Laurent sax laa rek xaar. mais yéen seen équipe bi fii seen mafia bi kan mooy coach bi kan moo yor mbay. waaw mais coach bi. ana chef de garage. damay wax ak chef de garage ba pare. non mais Salif di la chef de garage. xoolal wuy ma. waxal chef de garage moom may gaay am rek. lu ma lay laaj si mbay si mbay. waaw waxal. ndax yow xaritu mbay nga. depuis démb tey door a ñëw. mbay jamono yu ne. ak yow. ba tey ñu nekk ci jamonoy làmb. lu leer. mbay dama bëgg nga wax ci moom ay qualité am ci wàllu làmb. non Mbaye champion la. Mbaye champion la yàgg na bëre ay làmb mais ay situation moo taxoon xam ma rek mu arrière xam ma rek am lu muy lijjante mais instant. mais combat bu diis la. combat moo loolu bëre boobu du dara yow. parce que sëñ Bamba bërëb gis nañ ko nii wax ak moom si lépp jàpp daan la nekk si leneen. kii mooy président bi ki ngeen di gis nii. président baa ngi nii. kii xaalis bi fu muy dugg ak fu muy génn yëpp si loxoom lay jaar. mais président ñu ngi lay nuyu nag. waaw ñoo leen di fay mbokku taalibe yi. yow nga xamante ne yaa yor mbay. waaw mbay nekk fii ci garage bi nekk chef de garage. oh barki sëñ Fallou te ndaanaan la nag. ndaanaan la quoi amaana loolu moom yàlla def na ko démb bañ naan ko mbay tooj. voilà mais instant bi dañuy soogay tàmbale waat quoi instant dañuy soogay tàmbale waat mais yàlla nañ yàlla defal cat ak sutura rek mais sa waay moom instant bi wàllum combat moom lépp dañ koo pare. waaw pare nañ lépp danañ ko pare démb nag tey soogay ñëw voilà. mais Pape ki nga gis nii sama xarit la. kii Bouna ma rasta lañ koy wax. noonu la demee nag. Bouna. waaw. mais sama lonkoo nga yow. waaw lu leer. mais Bouna loo wax si bisu mbay. ah bisu mbay moom rek la ñuy xaar def lu ñuy def fu la rek ñibbi si ak sëñ Bamba amul leneen. gars yi li xale yi di wax jàpp rek. jàpp rek faxas xalaat ñàkk la. billaay wallaay. amul xalaat. kon ba léegi dañuy delluwaat xooli mbër mi xalaat ñàkk noonu la demee. njaga bii ngay gis nii sama nit la démb moom it Pape ki ngay gis nii yàlla daf maa boole ñoom depuis démb depuis ay 20 ans 25 ans si ginnaaw ma yaroo seen kër ma defee lépp seen kër mu nekk sama xarit di sama rak te ma ñëw ba fekk ko fi nga xamante ne mooy Cité Comico muy ànd ak mbër bu mag ñu naan ko mbay tooj xale bu am jom xale bi nga xamante ne nee naa la takkusaan bu ne am na ko muy mbay waaye nag ñii ñoo ko yor kon su maa lay nuyu. waaw ñu lay fay. seen poulain moo am combat bu rëy la set yéen ngeen yor ko di ko diriger entraînement yi di ko jox lépp loo wax ci làmb ji nga xamante ne moom la set poulain am. mais dara ñu yàlla ñu yàlla suturaal rek yàlla na yàlla may ndam bu rëy waaw ñu feetu ko fii virage. waaw gaa yëpp ay ñëw bul ragal loole xale yi Grand Dakar yi. ndeysaan Bamba ngi nii kii mooy borom jumaa ji mais Bamba loo wax ci bisu mbay. ah bisu mbay dafa war a neex de. ndeysaan moom dañ koy teewe moom gën a yëpp dem. dëgg la ñëppay jënd bee bu kenn des. bu kenn xalaat si poosu kenn. bi laa wala ñu jàppale ko sa waay am ndam mooy loolu. wala gën a yëpp teewee ko nag mooy loolu. waaye kon Njaga. waaw damay ñëw si daj dëpp gi. naaj noonu la maanaam bis bi nga xamante ne nii moo waral lépp. damay ñëw ci moom. mbay sama xarit. mbay bu weesoo loolu. mbay kii nga gis nii sunu waay la woon. nekkoon ku sori woon si ñun. nekkoon xale bu baax xale bu am avenir xale bu am yoon. mais ndeysaan liñ naan bu yàlla soxlawee ku soxla da ngay ñàkk. moo ngi nii nekkoon sunu xarit nekkoon ku baax ñëpp xam nañ ko. muy Moussa. ñu koy ñaanal yàlla sunu borom bi nga xamante ne nii mooy subhaanahu wa taala yàlla na ko sunu borom yërëm yàlla na ko sunu borom jéggal xare ko àjjana mbay lan wax ma si moom tuuti qualité rek li ngeen jot a dund yéen ñaar. waaw Taka Moussa moom luñ jot a dund moom bëri na moom luñ jot a dund moom dafa bëri mu nekk sama gaañ boo xamante ne nii wala dafa sosoon si man naaj Moussa billahi wala may am problème sax wër na yàlla mu ne ma bàyyil ma bàyyi barki alxuraani karim moom sama gaañ la naaj wala billahi wallahi taala Moussa balaa sama xel di dem si moom buñ noddee 5 heures la sama xel di dem si moom billahi wallahi taala looloo tax sax xoolal ma tuddee ko doom billahi. waaye léegi xam naa ne sunu temps moo ñuy commencé xoj ndax si weeru koor la ne may sa kàddu gu mujj ak li ngay dénk say supporters ak li ngay dénk mafia bi. booy gay moom nañ préparé rek booy gay nañ dagg bee yëpp avant grand combat laay bëre spécial sa boobu combat bi moom sama bakkan laa ko teg barke Alxuraanu Karim kaar yi fii lay gaare naaj mafia bi yëpp jug xam nga combat bi moom bi sax yàgg du am sax 3 minutes
si man du am sax 3 minutes billaay wallaay du am sax si man 3 minutes mooy loolu ma léegi supporters yi nga xamante ne ni dañuy dugal ay violence si biir làmb looy wax ci say supporters ci wàllu violence. kon samay supporters moom ay noobul lañ samay supporters moom ay noobul lañ gars yi dagg bee sol lu rafet dem esaat xam nga ñu bëggal leen ñu daan ñëwaat ñibbi si nanga. Diaz yaa ngi gis damaa wóoroon mais toog naa. waaw mais Mbaye kon dañuy daal di tëj suñu émission comprendre nga ma jox gars yi rendez-vous incha allahu rabbi le 7 dañuy ànd ak gars yi ànd ak sama gars yëpp ñu dem fi nga xamante ne nii mooy stade Ndiarème fee ca Parcelles Mbaye toog dafay bëre ma leen jox dig daye le 7 sama gars yi kan mooy seen mbër. daal di dem ndogu ji gis nga li nga xamante ne ni moo xewoon fii si fi nga xamante ne ni mooy mafia dawalkat sereet yi gis nga ñoom ba léegi ñu ngi may jox ay teranga kii ngay gis nii si mafia Mbaye Todj bi la bokk waaye nag xam naa ne moom baa ma yem fii rek ndax instant damaa xiif te jox nañ ma lekk Pape ba la 7 avec Mbaye Todj tous tasar